mooy ñi nga xam ne comme mi mel ne am na benn candidat boo xam ne que defe naa bu chaque jour ñu ne lee mu ñëw mais ba léegi mosul ñëw comme ni mu ñu tàyyeele Modou Kaña maa ngi nii Karim Wade kañ lay ñëw barke Rasulullah kuy xaar Karim Wade xaaraat Mariano Dias Real la ko gën a yomb da lay taayaloo ci wàllu sëy waaw doo bëgg rapport moo xam ku góor ki moo xam ku jigéen ki bu dee ku jigéen ki la ndoxu siti jàpp mën na di faral di def saa bu ëmbee ëmb bi day ndoxu siti bi da koy lakk maanaam day sottee ko waat mais docteur Wade bi dañ ko doon may garab mu dem ba mu yàgg daal xaddi daal comme bu naanoon sa garab ni dootul soxlaati koy waral damay wax ne garab bu olof yi ñuy joxe warta bokk ak garabu tubaab boo xam ne day calmer alors que nit ki bu fekkee ne da lay traité waru la jox garab boo xam ne dafa bari dafa war a nekk lu yem tey man su ma doon jox garabu ndoxu siti dama lay jox benn bitéelu 1 litre boo ko naanee gisoo ci résultat rek yemale ko fa waaye boo ci gisee résultat nag nga xam ne lii am nga ci résultat après nga continuer traitement bi mais garab bu baaxee boo ci jëlee benn 1 litre yow yaa war a toppaat di ko noo koy amee waaw waaye nekkut loo xam ne da nga war a ñëw ñu jàll ci lu bari parce que am na ko mosaw jël bitéelu 10 litres di naan ne garab ndox siti la loolu daanaka yim lay indil doo ko xam daal taximan yi chauffeur yi ñi toog ci bureau yi ministre yi sëriñ si ci boppam ñi toog te ba hémorroïde di leen sonal ñoom ñëpp koo ci jëflanteel mu bëgg waaw hémorroïde bu mu ci mën a doon moo xam bi nga xam dafa génn moo xam bi nga xam dafa nekk ci biir ñi muy ballonné seen biir yi ñi nga xamante ni tamit day jàpp seen wàllu ngóor a di ko naxasal donc bu mu ci mën a doon ci kàttanu suñ borom buñ la joxee garab bi boo ko jëlee rek ci kàttu suñ borom da nga ci gis ak tan incha allah Cheikh Omar Bara Sarr ñu ñëwaat tamit ci beneen mbir muy da nga ne da nga yor garabu ngóor yu doy waar yoo xam ne que nag bu jëloo bagage yi tubaab rax ko ci te tamit li nga koy liggéeyee bu la neexee sax nga wax ko ndax dafa doon lu gàncax gu wóor goo xam ne que ci lii la jëm sa degré ngóora daal fan la te da ngay seen chaque jour kenn na ma Cheikh xamoo ko ay ci ngóora ba léegi yow wax ñu sa degré garabu ngóora fi mu yor ak garab yi nga defar ba pare moom waaw loolu li ma ciy leeralaale mooy bépp garab bu ma la tudd su ma ko joxee nit ki bu ko mosee gis fenn ci àdduna bu mu ko naan man doxuma bépp garab bu may joxe maa ko defar waaw maanaam du garab boo xam ne da ngay mën a wax ne xam nga tey yenn saa nga gis ku jël garab di teppi ay kii ak di taf ak nangam man garab bu ma defal rek ci kàttanu suñ borom boo ko xoolee amul fenn foo ko gisaat na télécharge ko fu la neex feneen foo ko gis rek bu ko laal man maay defar samay garab yëpp moo xam lu jëm ci wàllu hémorroïde bi nga wax la moo xam lu xusiti bi nga wax lu ci nekk man maay dugal sama bopp ci àll bi ànd ak ñoom karaak ñi may àndal dem wutalik sama bopp donc bu fekkee ne li nga xamante ni moo jëm ci wàllu ngóora moom li mu ko moom nama ubbi tay la jàng tay waaw moom da nga koy mën nga ko jël ci bis bi am ci résultat ci bis bi ubbi jàng am na léegi-léegi am na ñoo xam ubbi tay jàng tay tëj tay tamit di ba boobu du am déedéet bii moom bu yàlla dogalee bi ubbi tay da ngay xaar bag bi kon dégg ngeen ko garabu ngóora daal kon bii ku jëm sa bopp dina xam ne laal na lu baax loo xam ne du puus mu tàkk ci kàttanu yàlla tey li ci yéeme mooy boo ko xasee jël xam nga damay wax ne tey nit ki mën na faju si buru ba wér waaye bu continuer tëdd ci yooyu si buru mën na ko dalaat tey li ngay jël mu lay may nga mën a am ngóora bu normal tey boo ko jëlee tey sama garab boo ko jëlee da nga ci gis résultat bu palpable léegi nag boo doxalee lu mat benn 3 mois 4 mois mën nga jëlaat garab bi du tax yow nga sentir ne da nga faible wala da nga ñàkk ngóora mais da lay gën a renforcer rek parce que li nga daan lekk ak yi nga daan jëfandikoo comme bàyyoo ci dara ba pertoon ngóora boo jëlaatee luy dollu ngóora saa bu demee ba ci kanam da ngay renforcer waat waaye nekkul loo xam da nga koy jël tey bu subaa pour nga seeyaat foofu nga jëlaat ko ginnaaw su fa nga jëlaat ko non boo xasee jël traitement ñu bari li doon seen problème ci ngóora ñaar am buñ amee koo xam da leen di jox ci bis bi ñu gis ci bis bi après tamit oto bi day pan taxaw ñu soxlawaat kooku ku leen puusaat bu dee tamit dañ leen jox gisuñu dara ñu naan la traitement la li jëpp li naan la traitement la ci ni ñu koy waxee après day mel ne nit ki bu ko jëlee day mel ne fa mu nekkoon la nekkaat ba après bu ko defee surtout ñun ñi di jox yenn muy jaay ci Tektal boutique yu mel noonu da ngay seen koo xam day jël dara mel na gisul quoi te léegi patience su xaar fa naan traitement la du ko fa def day mel na lii rek baaxul mu tàyyel léegi yow sa garab moom dafa booleeg baaxit premier jour ubbi tey jàng tey bi day gis tey gisaat suba di xëy samedi ak dimanche moom bu jàng siwul tamit day fekk am na forme daal. waaw moom li ci ëpp solo mooy maa ngi la koy junj léegi ci garab ndox siti bi bépp garab bu ñu la jox dan lay wax ne la lii boo ci jëlee lu toll nii rek war nga cee gis résultat dama ne la garab boobu boo ko jëlee tey da nga ci gis résultat tey mais nekkul ne boo ko jëlee tey gis résultat tey dafay yem après garab bu la neexee teg ko na le moo tax may la boo ko continuer jël ci liñ la jox ba mu jeex man nga dawal benn 4 mois boo xam ne doo ko soxlaa laal
jeex na kon. waaw xam nga li tax may bëgg bu ñu demee ba yàgg ñuy jëlaat garab yi. xam nga tey nit ki tamit booy faj ki ngay jox garab bi donc sa nawle la. te nit ñi daanaka ñi ngay jëflanteel dañuy dem ba say xarit la ñuy doon. te lii ma lay wax am na koo xam ne bu noppee bu koy seetaan. donc moom da koy jël xam ci li ci nekk donc li ma ci wax. mu ne ci da koy xam. li ci nekkul da koy xam. kon le plus importance mooy boo jëlee garab bi. mën na la doxal lu mat benn 4 mois boo xam ne yow doo ko soxla. mais après da ngay continuer nag jëlaat ko parce que bu dul loolu. li la feebuloon. boo continuer jël garab bi ba ko continuer ci li nga nekkoon donc après mën na la ñëwaat. muy mel comme tey par exemple boo yor amul assurance police yi nekk ci kaw tali bi ñu jàpp la liñ la jàppee signal la wala nangam tegul ci yoon boo ko bàyyiwul dañ lay jàppaat. c'est ça léegi nag kon boo jëlee garab bi mën na dem ak yow lu yàgg. mën na dem ak plus de 4 mois yoo xamante ne doo ko soxla. waaye bu demee ba mu yàgg nga jëlaat même garab bi comme li nga koy amee du metti. kon daal ngóor ku nekk mag ak yëpp ak ku mën di doon bu mën na ko am. bu ko jëlee tey rek gis résultat. commencé doxal incha allah. dégg nga ko numéro yaa ngi doon ci écran bi bu baax a baax bind bi leer na bu baax a baax Cheikh Omar Bara Sarr ñu ñëw tamit ci wàllum asma ñi nga xam bu xiinee ñu am problème bu nekkee fu xat am problème bu tawtee sax mën xeetu xiin daal xeetu asma. waaw asma day li ñu koy fajee sax soriwul. waaw daanaka moom. nekkut loo xam ne da nga koy dem sax ci àll bi di ko wuti lu jege. Kylian Mbappé bu mag sax nga xam ne day yor pompe bi kon bu la gisee day mucc. waaw foofu laa bëggoon jëm ak yow ki nga xam ne dem na ba nga xam ne faj nañ ci ñoo xamante ni bi ñu leen indi ci ñun. dañoo génn hôpital même pas 2 jours ñu indi leen. te su ma ci noppee ak yow loolu moom dootu la daani sàdduna. asma moom su ma la ci fajee ci kàttanu suñu borom jeex na ci yow tàkk. waaw te li ñu koy fajee yi nekkul sax lu sori. waaye ku dem ba nga xam ne waxuma la pompe bi waaye dalay fatt nga dem hôpital ñu këppal la seen yooyu ngir nga mën a nooyi. même bu yeggee foofu ci kàttanu suñu borom dama koy traité ba mu wér. waaw te médecin yu bari xam dañoo xam ne asma du wér. waaye man dama koy traité ba mu wér. macha allah kon dégg ngeen ko am asma estomac nag ñi nga xam ne xeetu day laalaale ballonnement xeetu géex ak xeetu yooyu yëpp daal ak ba biir bu gonfale ak yooyu yëpp ci da nga koy delluwaat ci estomac wala. waaw xam naa ne daal lu ci nekk yenn saa yi boo ko tuddee sama xel am ci ñum dem parce que lu ci nekk da nga ciy jëflante ak ñoo xam ne nañu communiquer ak yow buñ ko tuddee rek sa xel day dem ci ñoom waaye fii may wax rek yaakaar naa boo moytul tey ji wala suba am nañ ko fa war a ñëw koo xam ne traitement bi lay jël si te li tax mu koy jël si tamit weesuwul ñu faj ñu ko koy wax ba mu yegg si ci ñoom te lu ci ëpp ci ñi nga xamante ni boo xool émission yi li tax du ma ko bareel ñu bari yow ci ñi ngay faj daanaka ñi ñu koy jàllale rek bala ngaa faj ñëpp da ngay day daal di doon temps bu bari loolu moo tax émission yi du ma ko faral di baril waaye lépp solo mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu estomac bu demoon ba nga xam ne nit ko dañ koo tere lépp lu saf ne ko bul ko lekkati tere ko café tere ko attaay tere ko lépp ci ndimbalu yàlla su ma ko joxee garab bi bu jëlee traitement bi 10 jours lépp luñ ko tere woon mën na cee dellu te du ko wàññeeti dara te bu traitement bi jeexee bu jëlee parce que traitement bi dina mat 1 mois mais bu xasee am 10 jours lépp luñ ko tere woon mën na cee dellu bu jeexalee traitement bi nag moom day tàqali ko estomac ci kàttanu yàlla léegi koo xam ne yaram bi dafa mel ni dafa am lu ciy dox mu jàpp ne dañ koo liggéey wala xamul lan la loolu lan lay doon te mën nga ko dindi ñaar moo koy def pellax dina ko def benn xeetu korte la boo xamante ni am na ñu koy sànni du ma bëgg di tudd ay xeet ak yooyu ci seen wey lañ koy def di ko dóor loolu dina ko def tey nit ki jàmbat la bopp ëllëg mi ngi ci tànk bi ëllëg mu jàngat la biir affaire bi di daw ci yaramam loolu dina ko def ngelaw tamit dina ko def mais lu mu ci mën a doon ci kàttanu suñu borom bu fekkee da ngaa sori liñ lay yónnee ndox rek lay doon ndox la ñuy jël def ci liñ ci def nga koy naan day set wi ci yow bu fekkee ne da ngaa jege nag jour bi nga ñëw indi ko ci ndimbalu suñu borom booy dem doo ko yóbbaale waaw barke Rasulullah dégg ngeen ko te dama dégg tamit nga ne yow rab ci téléphone da nga koy lijjanti ci téléphone fi mu toog waaw bu fekkee ne nit ki dafa nekk di daanu di def ay affaire di sonal nit ñi buñ ma woowee ci téléphone bi ci kàttanu suñu borom ci laa koy calmer waaw ba ngeen mën a ànd ñëw maam doo ko faj par téléphone bu fekkee ne ku nekk en distance exemple rab bi daane na ko ci actuellement ñu may woo mi ngi nekk ci jël maam mi ngi daanu di def ay affaire buñ ma jotee téléphone rek automatiquement kooku moom danaan selaw nelaw léegi nag bu fekkee luñ ko war a yónnee la fekk garab yi yëggul ci moom dootul turbale yow ku la indiloon ku dem ba am lu mat 22 ans te waxul ñu jiñ koy rab nga xam day toog di beru ne tekk kooku mën nga ci dara waaw bu fekkee ne waxul ku mel noonu nag yàlla dogal na dimbali nañu ci lu yàggul dara rek ku ci koo xamante ni lu mel noonu dal na ko toogaay bu yàgg boo xam ne waxut ak kenn léegi nag bu fekkee ne rab la manis na ko dindi ba mu set am lépp loo xam ne rab doo koy def nit moo xam doo koy beruloo gisoo ko boo xoolee ni xool ko ni kii nii boo ko xoolee di nga xam ne mën nga ci dara bañ a feeñ ba gisoo ko ni la mel waxul de waaw kii mën naa koo faj dëgganta ci kàttanu yàlla mën naa ko faj ba mu waxee ki mbokkam ak ñu fi dolli yàlla xam na ko war naa ko wax ak waa Amérique kon incha allah beneen bi ci topp moom même ki nga xamante ni waxuma la ñàkk waxee ki mbokkam waaye rab jàpp na ko ba mu doon magam jëmm di tuur ndox ci kaw lal maanaam lépp lu rab di def nit ci ndimbalu suñu borom mën nañ ko dindi ba mu set waaw jeex na kon
Cheikh Omar Bara Sarr numéro yaa ngi ci écran bi bindal bu baax a baax a baax ma njëkkanteeg taay abonné leen Tektal TV bu baax a baax njëriñ lan yor bu baax a baax a baax vidéo bu nu war a seetaan nga de ñu seetaan benn ñu dem seetaan vidéo bi ñëw. Comment devenir un s'il vous plaît comment devenir un homme bien. Alhaji Cheikh Sène. magam bi la yónnee ñu tudd Alioune Sène. gerte nga sant ku dàgg fekk. waaye moom mënu maa fekk sama papa nee na moom du waxtaatu dëgg. maakan mu sama papa maakan ku dàq faj. mooy ki ma la wax sëñ Assane Kane. sëñ Assane Kane fu mu ne moom. Nasuru maa moom ku dàq. mooy ngent la nekk ngent. waaw. maa moom ku dàq mooy ngent xam nga rond-point ngent. ngent waaw. waaw rond-point ngent sama papa fa la am kër. waaw. escale ville bi ñu wax. waaw boobu du ma ko wax ndax baaxul bëgguma ko. waaw. bëgguma ko. léegi maa moom ku dàq faj. xam nga luy loolu li ma waxoon sànq nii la bëgguma ko xam nga luy lan. yow. waaw déedéet li ma waxoon sànq laa wax ni bëgguma ko xam nga may lan. li nga bëggul. yow yaa ma koy wax loo bëggul. li nga bëggul lu mu doon. Alhaji Alioune Sène. moom moo la jox ndigal nga indi ko fi. moom ñoo bokk ndey ak baay. ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. ñoom ñaar kese. ki ma la doon wax ak baay. ki ma la doon wax ngent la dëkk sama papa dëgg sama papa de. ñoo bokk dëgg ñoo bokk ndey ak baay. maa ngi seen mag damaa dëkk fii. sëñ Assane Kane moo ma mbejoon. sëñ Assane Kane moo ma mbejoon. sëñ Assane Kane moo ma mbejoon. moo la mbejoon. waaw boobu noonu foofu du loolu mun foofu fekke kan yéen ñii ñëpp kan mu fekke oto boobu noonu tamul te loolu doon wax naan salim to minal axda man kese maa ko wax de loolu dafa neex waaw moom naa mu ngi foon de moom lépp foon salim to minal axda yaa ma dégg waaw salim to minal axda man nanu sangaleñ sax dama ko doon lekk nanu sangaleñ tax nanu sangaleñ xaw ma nanu sangaleñ xaw ma nu ko nit mën a nu ko loolu mën a kii di ko lekk nanu sangaleñ nanu sangaleñ dama ko doon lekk ba pare fële ne ak fee man ay puub sax dama koy lekk waaw ay puub sax dama koy lekk man ñi nga fi fekk daanaka ñoom waaw lépp la ñuy lekk ñoom it. man ay puub dama koy lekk man. ñii ñëpp lépp la ñuy lekk ay ñoom aboo ñii ñoo la dàqu na lekk puub foofu. mais sax am na sax yi ma toogoon sax souvent ñu sax. mu xool mus naa kaa lekk xaaral ma xool ndax mus naa kaa lekk. waajur bu góor mu tudd. xaaral ma xool ndax mus naa kaa lekk. Fallou Sène. Il faut que je vous touche s'il vous plaît. Laisse-moi tranquille s'il te plaît toi aussi. donc bàyyi ma liggéey. je m'excuse. d'accord. xaaral ma xool ndax sax mus naa kaa lekk. ndigalu waajuram bu góor Fadilou Sène. waaw mus naa kaa lekk kay. mus naa lekk sax kay. waaw. ana sax kay. andil ma ko. Fadilou Sène d'accord. Alhaji Cheikh Sène ngeen indi mu am problème mu xel. Alhaji Cheikh Sène lan moo la dal. Il faut que je vous retrouve s'il vous plaît. S'il vous plaît. Attends. S'il vous plaît. Vous êtes glorieuse. Vous êtes glorieuse. Attends. Vous êtes glorieuse. Vas-y, attends. S'il vous plaît, il faut que je vous touche, s'il vous plaît. Oui. Avec cette main-là, s'il vous plaît. Avec cette main-là. Non, ça. Avec cette main-là, s'il vous plaît. Non. Mais vous êtes plus que glorieuse. Vous êtes plus que glorieuse. Main droite. Donne-moi main droite. Ah, comme vous le voulez. Non, même pas main gauche. Oui, Je ok. sais pas. Comme vous le voulez.
Ok. Ok, merci. Toi, c'est mon ami. Oui, D'accord. c'est vrai. Ok. Vas-y. Ok, ok, ça va. Oui. Oui. Ça a dit Eden Park. Ça a dit Eden Park. bi nga ko dalee léegi ci lan la toll. lii mu yàgg na. def na fukki at. waaw war na koo jige bu ko motul. nan la tàmbalee woon. ah nan la tàmbalee woon. xam naa daal bi muy doogay dikk ci moom xeeti yu mel ni tey buy dem Mbuur di jërëjëf Cheikh Omar Bara Sarr kii moom nu mu demee nii ah kër Rasulullah yow daal yaay jaar gars yi. moom nag reeloo na waa kër gi yëpp parce que ay waxam dafa xorom. waaye yàlla defal nañu ci sutura moom mi ngi jóge woon Jurbel. yàlla defal nañu ci sutura ba yàlla dogal mu wér ci jàmm. waaye gis nga biñ koy doog a indi bi mu toogee ci bureau bi rek dégg nga yim noonu wax. nee na nenu sànq lañ mas naa koo lekk. mu jege mu naan ay dema nag la bëgg. yaa ngi dégg ki ko tim nii it aboo. moom it Dakar la jógee woon ñëw fii moom te gis nga tey bokk na ci ñi nga xam ne ndeysaan ñoo koy jàppale ci liggéey bi. kon loolu lépp ñu ngi koy sant yàlla. macha allah yal na yàlla barkeel bu baax a baax léegi da nga am làmb ju fi doon am da ngay jaanal mbër sax moom nga ne Senghor yeeg yooyu yëpp da nga koy lijjanti am na mbër moo xam ne laal ci tuuti sa diggante ak làmb pour mbër yi xam ne da ngay yëngatu ci. waaw làmb day dañ cee yor ay secret yu kawe xam nga li ñu yor lépp day ay bagage su mag. te làmb moom day fu mag day lu yàgg. Senghor yi nga xam da ngaa yor dóor mu daanu ci boppam. lapitaake dama koy liggéey ci lu matul 30 minutes. 30 minutes. lapitaake mën naa ko liggéeyal nit. bu ma ko defaree ba noppi jox ko. bu ko takkee bu ko neexee bu koy essayé. mbaam lay dem mbaam. ci mbaam bi wax bu ko rëkkee day onk ba wàcc. ba du dee. déedéet du dee nag ndax daa am lu ko yëkkati. kon dégg ngeen ko bëri waaye li nga xam ne moo jëm ci wàllu samp. te am na samp goo xam ne su ma ko liggéeyee ci kuur laa koy liggéey. ci miir laa koy samp. lu ngelaw li bari du daanu. loolu tamit su ma koy liggéey yenn saa nga gis ay terrasse yoo xam ne ca kaw day am ñax yuy sax ca kaw terrasse ba. loolu day am waaw léegi nag loola ñax yooyu moom la ñuy jël ci la ñuy liggéey samp boobu. mbër moom ci kàttanu suñ borom buñ ko sampee ci bis booba. maanaam bu doon sax dañ koo jekku moom ci wàllu doole ki mi bëreel dàq koo xeex wala ëpp ko doole. dafa am ñaar ñu doon bëre ku dëkk côté Guédiawaye ak ku dëkk côté Pikine léegi waa Guédiawaye daal am na nu mu demee ba waa Pikine am nu mu demee daal ba après waa Pikine mel na lu bëgg daal. waaw loolu sant yàlla la. waaw boobu nu mu ko lijjante woon noo koy côté. waaw loolu dafa dem ba dari ñeel mama yi ñee ñoo njëkk a wax après mujj ñu kii ñu dem ba dari ñeel mama yi am benn soxna damay bañ a tudd turam yaakaar naa wan naa la yëf yi mu wax ma yónnee la mu war a yónnee. waaw loolu ëpp na birig de waaw birig mooy mool mais bu dee ci kéeta nag moom birig moom mooy million daal kon mooy loolu. waaye lam ca bëggoon am na ko waaw lam ca bëggoon am na ko. te man damay wax ne mbirum làmb su ma jokkoo ki nga xam ne mooy mbër mi ci boppam. maanaam li ma koy defal bu ñu ci waxtaanee ba tënk. parce que da nga ne intermédiaire yi léeg-léeg dafa am lu ñu yàq daal. waaw parce que dañuy noppi. daanaka yi baree bari yu ngeen ki yoon dañ koy daal di famm duñ ko def. te loola dana indi yow nga mere mbër mi fekk ne yëgul sax ci moom. te man dama lay wax ne la comme combat bi date sangam la. man bu ma neex nga bàyyi 3 jours avant combat ma liggéey li ma lay liggéey te soo daanul benn dërëm doo ma ko jox te ci ndimbalu yàlla daan gi li lay wan ne du nekk loo xam ne dañ koy tànnale dana la ci jox ay tegtal yu wér ca na ngay dem na muy demee incha allah. jërëjëf kon mbër yi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax Tmax ak Diène Kaïré suñu xarit la ak yeneen mbër yi ñoom Sa Thiès ak ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye ak ñëpp ak Boy Niang Ama Baldé tudd na ñëpp làmb mooy ak El Hadj Bécaye Mbaye beneen mbir mooy kaaraange fii dëkk bi toll nag jëm ci côté ay élection yu mel noonu mbir bi jaxasoo ku ñàkk kaaraan gis nañ sax ñenn dañuy ànd ak benn candidat jaare fa ña ànd ci boppam di xeex xeet yooyu am daal nga xam ne que tension bi yëg na ku bëgg kaaraan gu wóor nga xam ne fetal ak pusa ak jaase paak ak du mën ci yow dara daal mën nga kaaraange bu wóor. waaw kaaraange dugg nga fa am solo. ama kaaraange dafa bari te bokkul. buñ toll li lay musal ba nit du la mën a liggéey. bokkut ak li lay musal ba nit du la mën a sànni korte
fu ñu toll nit dina yor gàllaaj goo xam ne nit du ko mën a liggéey waaye boo ko liggéeyee tey liggéey ko tey mënoo koo jàpp boo ko sànnee korte mën na ko dal waaye nit ki mënees na ko defal kaaraange goo xamante ni day mucc ci wàllu lépp loo xam ne xeetu liggéey la maanaam lépp luy xeetu njabar maanaam nit ki mënu cee sonn ci njabar ba jàpp ko waaye mënees na ko defal kaaraange goo xamante ni day tax kenn du ko mën a sànni korte mu dal ko waaye nit ki da nga ko defal kaaraange boo dee lappetaake googu ma lay wax xam nga lappetaake baatu pël la mooy oo lappetaake ça veut dire que kii kenn du ko dóor mooy lappetaake mooy kuñ du dóor bu doon lappetaake googu boo ko yoree da ngay mucc ci jaas yi da ngay mucc ci lépp parce que lépp lu jóg jëm si ca kaw du yegg si sa kaw tey même boo ko seere woon sa loxo génn di dugg si waat sa kër xale yi namm la daw papa ñëw na xale bu la jub 100 mètres day daanu du yegg si ci yow waaw lappetaake googu tey boo ko yoree nit mënu laa jam parce que du kenn du jóg ak fitna yegg si sa kaw tey bu ñu jëloon loo xam ne dala koy sànni bu ko yëkkatee ci kàttanu yàlla loxo bi du wàcc fekk wàcce woo ko waaw te gàllaaj la goo xamante ne gu am doole la macha allah daal kaaraange nag comme ku nekk bitim réew nag di liggéey ci société boo xam ne que ay tubaab la soit mën na doon moom nit ku ñuul am doole tubaab yi yéenewuñ ko dara xeetu kaaraange boobu nga xam ne que ay yàq tubaab bi africain bi mooy def li mel ne dañ koy xeex daal xeex yu mel noonu kaaraange mën nga ci dara ba du ko yàqal dara waaw loolu dafa am benn gàllaaj bu ñuy wax takk të ba boo ko takkee da ngay të lu waaye jëm-jëm day baax moo tax mag ñu tuddee ko takk të ba waaw moom bu fekkee ne da ngay takk ndomba gi 5 gaw lay doon bu fekkee ne doo faral di takk ndomba dañ la koy defal sangat 5 fois nga koy sangoo mais loolu amul lu nit di jéem ci yow ngir yàqale la ko ba mu sotti duñ mën ci yow dara bu fekkee ne tamit kaaraange gi nga xamante ne maanaam dafa jëm ci wàllu tey ki nga xamante ne xëy na jéem na ci wàllu liggéey mënu laa liggéey jéem na laa korte mënu laa korte jéem na laa yàqal fu nekk mënu laa yàqal léegi lenn rek la desee pour waxtaan ak sëriñ boole la ak rab xam nga rab doon ko booleeg nit mu topp ko di yàqi mbiram même loolu lépp day bokk ci biir kaaraange ji waaw nga xam ne kenn du la waaw kay waaw léegi fal ak folli nag maanaam ak ku bëgg a doon njiitu réew yooyu yëpp mën nga ci dara waaw loolu am na luñ ci am waaw ci kàttanu yàlla ki nga xam ne dafa bëgg a falu ak lu mu bëgg a falu lu mu mën a doon muy jiite FIFA ak CAF ak yëpp lu mu bëgg a falu rek ci kàttanu suñ borom maam lépp lu jëm ci fal nga xam ne da nga fas yéenee jiite ay nit loolu am na luñ ci am loo xamante ni lan koy liggéeyee nag ay secret la yoo xam ne xaw na sori ci biir waaye nag li ci ëpp importance mooy bu fekkee ne koo xamante ni yaa ngi ci réew mi lan koy defee la cay gën mooy yow nga ñëw ba yegg si bu fekkee nag koo xamante ni nekku fi du boobaa loola dana mën a dem waaye yóbbu gi day jafe ndax nekkul lu ndaw waaw kon ñëw fi defe ko fi delluwaat mooy gën a yomb waaw jeex na bayra bu saf sapp na ku ko bëgg nga xam ne que léppam day dox bu baax a baax conteneur yi jar parking yi jar oto yi jar ñu koy tudd ci jàmm te ñenn ñi tamit dañu demel ne da nga ne dañuy jaawale siiw ak bayre te wute na daal waaw siiw ak bayre wute na xam nga dafa am bayre wàllu am bayre bu ñuy wax negul ngoon am bayre géwél bokkut ak bayre njaay fu ñu toll ne bayre yi ni mu wutee noonu lay wutee ni muy defee effet tey ki nga xamante ni exemple dafa yor lu muy jaay nga xam ne moom bayre njaay la soxla kooku la nga koy dox ci njaay mi rek la concerné wul bayre boppam mën na di xëy di jaay centaine de millions te moom kenn du ko xam waaw am koo xamante ne bayre wàllu lay soxla bayre wàllu mooy ki nga xam ne moom yorul dara waaye bëgg na bayre boo xam ne tey ñi nga xam ne yàlla da leen a dénk ñoo koy bëgg ñoo koy jublu loolu mooy bayre wàllu parce que dañuy wax ne ku wàllu ku ne da nga bëgg ku lay dimbali maanaam ku yuuxu da nga bëgg ku la wàllu te ki lay wàllu en général da lay gën a baax position pour mën la wàllu kon bayre wàllu ki nga xam ne yàlla dogal na moom yorul waaye bëgg na bayre boo xam ne yàlla da koy booleeg borom am yi borom doole yi pour ñu jublu ko nga xam ne lépp lu mu soxla dañuy taxaw ci ay mbiram loolu mooy bayre wàllu bayre bi ñu wax ne gul ngoon artiste lay arrangé parce que bayre boobu day ñëw rek dem maanaam tey da ngay tëgg fenn bëgg mu fees bu ñu fa defee bayre bi ci ngoon gi nga ko soxla ci la bayre bi def effet foofu day fees dell waaye bu xasee fanaan rek day daal di jeex bu fekkee ne koo xamante ni tamit donc dafa am benn public bu mu soxla ci benn instant bu wax ak ñoom waaw su boobaa moom bayre bi mën na ko utiliser mais ci jamono bi mu ko soxlaa jamono boobu la koy utiliser ci lay yem après day jeex léegi nag bokkul ba tey ak bayre wàllu moom boo ko xasee am day continuer nekk ci yow léegi nag dafa am beneen xeetu bayre boo xamante moom lañ ko bayre géwél bayre boobu nag boo ko jëfandikoowee maanaam fépp foo mën a nekk ci kàttanu suñu borom bayre bi day joué mais bayre day ruus wala xam nga yow sànq bi ñu toogee rek may naa la may ma tuuti ab artiste bu may woo boo xam ne que daway foo ko nattoon ci bayre am na ko mu te léegi mu leer na amatu ko te mi ngi fi ba léegi te tëlewul way
xeet loolu yow boo defaree bayre à vie la wala dafa am fu mu toll jeex. waaw bayre day ruus ci xeetu bayre bi nga soxla. parce que bu fekkee ne bayre boo xamante ni maanaam danga ko def ngir mu jàpp ñëpp nga xam ne foo nekk di yëngal bayre boobu day ruus. waaw bu fekkee nag bayre bi dafa am ñu mu concerné. exemple tey yaa ngi Sénégal. mais Sénégal moom bëgg nga képp ku fi yeewoo da lay gis di la bëgg. bokkut ak tey ki nga xamante ni day bëgg lépp génn partout dans le monde. tey ki nekk ci réewu tubaab bi bëgg bayre boo xamante ni maanaam day continuer à vie ci moom day nekk bayre boo xam ne day concerné tubaab bi kon xeetu bayre bi day concerné bu fekkee da nga bëgg mu yàgg ci yow day concerné xeet bi nga ko soxlaa mais bu fekkee bayre boo xam ne dafa polyvalent donc bayre boobu yàgg-yàgg mën na ruus yow da nga ne ci mu ñëw da nga ne ko paralysé ba dugg ci pousse-pousse mën nga fexe faj nga dox waaw paralysé ko paralysé moom feebar yi moom ma waxuma nag jekk-jekk rek ne la tegal kii bi nga kii mu yàqu de maanaam ma ñaari fan rek nit ki delluwaat ci problème quoi maanaam faj ba mu wér ba nit ki dox normal mën na nekk xam nga dafa am xeetu dox yoo xam ne maam nit ki ngay faj mu koy dox nii même ñi seetaan mu doful danañ xam ne lii donc du faj waaw parce que nit ki ak lu ko mën a metti am na nooy fuddee cëram diggante bi ñu teg ñaari pas ñett loolu du dara waaw loolu du dara waaye lépp importance mooy ki paralysé nga xam ne dara mënta jóg nga faj ko ba ne ko jógal mu jóg loolu boo ko ku ñu jàpp naan ko tegal benn pas tegal ñaari pas man li may wax ci wàllu faj li may wax rek sànq li ma lay junj rek waaw maanaam day loo xam ne li may wax nii saa su nekk damay xam ne am na ñu koy seet ñoo xam ne dund nañ ko ak man ndax ci dëkk bii ma nekk xam nañ ma bu baax muy Tuubaa gi ma ne te nit ki mënoo waaw am na loolu boo ko waxee rek ñi ko xam dañ koy mën a seede ci saa si masha Allah léegi cancer da nga koy faj nga ne bu matul 6 mois bu fekkee ne bëggul 6 mois ci nit ki te nekk ci xolam nga xam ne cancer bi yàqul première partie xol bi ba jël deuxième partie bi buñ ko fajee ci kàttanu yàlla fi mu yemoon la yem maanaam li cancer bi jot a yàq loolu du defaruwaat mais cancer bi du continuer maanaam dañ koy rey maanaam du continuer di yàq deuxième partie xolu nit ki waaw parce que bu xasee ëpp 6 mois rek mën na dugg ci deuxième partie xolu nit dafa am feebar boo xam ñemewuma koo wax sax bu baax nga ne da nga koy faj ba déclaré nga ko ci benn hôpital mais hôpital yi ñemewuñ ko yëkkati mu jëm kaw muy feebar boobu ñu wax sida waaw sida maa ngi am secret bi depuis 2018 ba gars yi duñ jàpp ne wax dof ngay wax waaw mën naam ñu jàppee ko lool parce que fi ñu toll jamono wóor nga ci sa bopp dëggantaan jeex na kon crésul lay tegtal li suñ demee la dañuy yëkkati di wàccee ñoo ko moom boo waxee dañ naan kii est-ce que mi ngi ànd xelam loolu lañ koy jàppee mais damay bëgg ñuy bàyyi xel ne suñu borom mais da nga ne 6 mois rek bu ko xasee def moom nit ki nag kooku mënatul ci dara waaye bu fekkee nit ki teel na trouvé ne moom sida mi ngi ci yaramam xam nga dafa am xeetu feebar yoo xam ne amoon na xañ na tur yi ñu koy tuddee léegi ak bu njëkk moo bokkul te dafa am loo xam ne tey bu ñu la ko waxee nit xel mënu koo nangu te fekkee ne lu wér la te am na loo xam ne nit ki bu ko jëfandikoo wee maanaam kenn mënu ko wàllu feebar ba ci sida boobu te am na loo xam ne nit ki bu ko jëfandikoo wee bu tëddoon ak ko am sida sax mënu ko wàllu sida bi te loolu tey boo ko waxee ci ñi nga xam ne zaay rek lañ xam dañ naan loolu non loolu c'est impossible parce que nit ki bu defee rapport ak ko am sida day sida déedéet am na feebar yu fi daan wàlle mag ñi am secret yu ñu yoroon daan dund ak ñu yor feebar ñooñu ba ñooñu jógee fi te duñ leen ko wàll am loo xam ne ku ko jëfandikoo kenn du la wàll feebar mais sida bu fekkee ne nekkul ci yaramu nit ki daw ci moom pendant 6 mois mu teel a trouvé dafa am sida danañ ko jox garab yoo xam bu koy naan da koy raxasaat ci deretam ba mu set parce que nekku fa woon te la ko fa indi rek moo ko fay jëlee d'accord waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ak gërëm doyalul mais dañ fiy ñëwaat dinañ bari l'émission insha Allah waaw xanaa di santaat yàlla rek li ñu waroon a jiital ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér waaye xañ na tooñ ji nga ma doon tooñ ci vidéo bi moo tax ma xaw ci kii waaw mu ngi noonu di ziyaare waa njabootu kër Alaaji Baara mu Serigne Fallou gépp di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Abou Baara Fallilu ndax mooy sunu buntu ci kër Serigne bi di ñaan jàmm ci réew mi di ñaanal soxna yi di ñaanal waajur yi di ñaanal ñëpp rek bañ a fàtte kenn waaye yéen di leen ñaanal ak yokkute ndax li yombul daanaka yéen a ngi déplacé wu ba Dakar ñëw fekk si ma Touba te loolu wax dëgg yàlla kawe na ci man lool waaw kawe na ci man lool ñii ñu nekkal ci kër gi nga xamante ni ñooy ñu jàppale ci liggéey bi ku ci mel ne Ngañ ak Serigne Saliou ak Bokara bàyyi ma kenn ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare ñoom laa njëkke doog cee teg ñoom Ngañ soxna yi yaa ngi waaj a dolliwaat beneen wala temps yi loolu nag jël ma ci suuf mu jël ci waaw jël ma ci suuf na ko dangay bañ daa gi tàkk daal
ok waaw. suuf nga may jël moom daal bég nañ ñi ngi siyaare ñëpp di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm. yàlla dolli sutura képp ku nekk fa nga nekk di fa dund yàlla na la fa yàlla defal jàmm. ñi ci kaso yàlla génne leen. ñi ci hôpital yàlla wéral leen ñi ne ci kër yi te jaaxle yàlla faj seeni soxla. lépp képp ku nekk ci yoon di tukki yàlla jàppandal yoon wa. ñi bëgg a tukki te demaguñ yàlla na leen yàlla yóbbu. ku ci ne damin ba nga nekk daal di ci yëngu yàlla na ci yàlla defal li gën ci yow. barke yonent yàlla Muhammad barke Cheikhul Khadim. macha allah amiin gërëm nañ ñëpp ñuy seetaan Tektal bu baax a baax gërëm nañ ajaratu Mareetu Diop Adja Mareetu Diop ak fa Soda Marème Samb gërëm nañ ko bu baax a baax a baax gërëm nañ Fatima Samb gërëm nañ Awa Grand Yoff gërëm nañ tamit Awa Grand Yoff ak Soda Marème ak Fatima ak Mam Diarra Samb ak Dame Samb patriote GG Mohamed GG gërëm nañ ko bu baax a baax a baax Mohamed ak kan Aïssa gërëm nañ ko bu baax a baax Aïssa wutil bayre nag Papa Cheikh gërëm nañ ko moom Papa Cheikh moom mu bëgg Barça de GG bëgg Real gërëm nañ te Aji Mareetu Diop tamit di xaritu Mame Diarra Samb Aji Mareetu Diop bëgg Tektal bu baax di wax nit ñi ñuy abonné suñ lépp nekk ci Grand Yoff bu baax a baax gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Babacar Diop Icon International Madrid gërëm nañ Mami d'enfant Sayer Fall Espagne ak kan maa ngi réer de Fat Diop Amérique Malick jiite Grèce ñi bëgg Tektal TV Abdou Khadir Wade Barcelone ñi bëgg Tektal daal abonné leen Tektal TV bés fu bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax gërëm na équipe technique bi ñu àndal balaa équipe technique bi ma jox leen yoon bu mujj ci biir émission bi numéro bi 77 818 15 15 77 818 15 15 bés 77 769 21 21 77 769 21 21 Cheikh Omar Bara Sarr nekk ci Touba numéro bi am na WhatsApp nga dir ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewu dara te mën na lépp équipe technique bi àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade Baye Massamba Diop nekk ci moom borom këru Maya Petit Sow nekk ci borom këru Rahma PG Xarmat moom ñëwul tey gërëm na Mame Thierno Badiane borom këru Inconnu parce que jabar ji siiwul xewal dikk loraange dakk ngeen abonné Tektal TV soxna May Diop ci réalisation bi sëñ Fallou Mbacke Diop Alaaji Suluxu Ndiaye soxna Zeynab Diop gërëm na ko nijaay Seexu Jaxate Dame Diop soxna Faat Jaxate Tektal TV xewal dikk loraange dakk damay joxe loxo bi ci force barke res ak montre bu baax a baax a baax ku la ñawal nice na de Pape Styliste Pape Styliste Pape mën na ñaw de luy numéro këru woo ko jàpp këru waay naa la ko jox dégg ma ko de man Mamadou Ndiaye Diop Sam Couture 645 01 73 cité ak naa dara kele moo ma ñawal jërëjëf jaajëf